auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk internet yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan Dakar 12 saa su nekk tey nag ñoo fi ñëwoon fii si benn baraak seet suñu benn naataangoo muy oustaz Mouhamadou Diouf waaye tey na niki noonu dañuy amal benn waxtaan bu am solo bi nga xamante ne actualité la fii suñu jamono ji waaye balaa loolu dañ koy bàyyi mu daal di présenté wu asalaamaaleykum oustaz. waaleykum salaam wa rahmatullah bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabina muhammad ibnu abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. soxna Zeynab ñu ngi lay fay nuyoo di la dalal ak jàmm fii ci benn baraak di ñëw di jéem a ànd ak yow ci émission bi nga xam ni moom lañ bëgg a dëgmal ñuy jëm ci li nga xam ni mooy actualité bi nga xam ni lëmbe na dëkk bi incha allah ñu ngi leen di dalal bu baax fii ci benn baraak. arif naan alkadibu yaani kaza wa kaza waaye li ñu gën a miin te gën koo xam mooy wax lu dul dëgg. waaw wax lu dul dëgg bokk na ci tamit am na benn mag bu ñuy dégg mu naan fen bokk na ci wax dëgg bu sa yoon nekkul. waaw wax lu dul dëgg moom daanaka ci réew mi yaakaar naa du loo xam ni dama yaakaar ñu dañ ko fee légaliser. Sénégal moom fen léegi dama yaakaar dañ koo yoonal ci li nga xam ne ci yi nekk yoon ci dëkk bi. waaw waaye fen moom bu ñu ko waxee rek mooy wax lu dul dëgg ak fenal ay ñoo xam ni li ngay wax dara leer la ci ak wax loo xam ni dara wóor la ci mën na dugg ci fen. waaw daal itam wax lu la wóor ba pare waaye fekkee woo ba mbir bi di am yu mel noonu yëpp mën na dugg ci fen. am na solo ba tey. loolu noonu foo ko teg fa lañ ko teg nit ñi fa lañ ko teg daal. est-ce que am nay dalil yoo xam te ne day firnde ne fen daal baaxul. fen moom dalil bi yaakaar naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko miraaran wa takraaran. lu jëm ci nar. waaw olof bi danaan nar sax ñun fen lañ gën a miin. waaye nekk na loo xam ne lu bon a bon la. bàkkaar yi gën a yées si bàkkaar yi la ndax bañu laaj yonent bi ndax jullit dina naan sàngara dane waaw ndax jullit dina njaaloo ne na mu ne waaw ndax jullit dina sàcc mu ne waaw ndax jullit dina fen mu ne déedéet. kon ñu gis ni fen mooy mboolem ndeyu ñaawteef yi nga xam ne nit da koy def ci kaw suuf. mais nag boo nattee fen. boo xoolee ba waa ji ñëwee ci benn sëriñ. mu ne sëriñ damaa bëgg nga tere ma lenn wala nga jox ma loo xam ne moom laa jaamoo yàlla. ba mu ko waxee sëriñ bi dana ko bàyyil fen kase. lii la ko wax bàyyil fen mais waa ji dafa trouvé ni moom ba mu demee ba toog. bu demee bay naan sàngara sax day xalaat su ma naanee sàngara ñëw ñu laaj ma ndax naan naa dama naan déedéet kon fen naa mu bàyyi naan sàngara. su demee bay tux mu xalaat ni su tuxee ñëw ñu laaj ko danaan tuxu ma fekk tux na mu ne ko dugal ay naan sàngara yooyu yëpp du wareef jullit mu koy def ndax ay mbiri xaraam la. ñu déggee ko noonu. beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ñuy dénk ci xadis mu ne aleykum bis sidq xadis Abdullah ibn Mas'ud fa inna sidqa yahdi ilal birri wa inna al birra yahdi ilal janna. mu ne maa ngi leen di dénk ngeen dëggu ndax dëggu dalay wommat jëmale la ci mbaax waaye mbaax dalay wommat jëmale la ci àjjana yàlla nuñ ko yàlla defal. mu dellu duñu wattandikuloo ne ala iyaakum bil kadhib naam fa inna al kadhiba yahdi ila al fujur wa inna al fujur yahdi ila an naar. mu ne maa ngi leen di wattandikuloo fen ndax fen day wommat nit ki jëmale ko ci kàccoor wommat la jëmale ko ci safara. li fi ne lool innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim. innal abraara gaa yu baax yi dëggu yi la fi naim ci xéewal la ñuy nekk ci aljana yàlla nañ ko yàlla defal. waaye wa innal fujjaara gaa yi kàccoor yi tey fen la fi jahim safara mooy doon seen dëkkuwaay. yonent bi nee na nit dina wax dëgg di dëggal dëgg ba ñu bind fa yàlla moom dëggalaa kon la. kazalika nit dina nekk di nar di fen bañ bind fa yàlla moom fenkat la loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal. ñu bind sa tur ci asamaan kii fenkat la. loolu moom dara gënu koo ñaaw dara gënu koo féete kaw ci ay ñaawteef. kon ñu bàyyi fen ndax nekk na loo xam ni jaaduwul. ba pare tamit da nga koy def di ci jëlee bàkkaar ak meruk borom bi subhanahu wa taala. macha allah comme nañ ko déggee rek jullit bi amul droit di fen wala di wax daal loo xamante ne waru ko daal ndax loolu da koy yóbbu si lii ñu naan safara. te yàlla ci yàlla musal. Sénégal fenelaate ak sosalaate moo tax fitna bi fi am ni yëpp am fi. gis nañ fitna yi fi am depuis ay jamono nag mais yaakaar naa depuis 2020 jàpp bii nii ay fen yi ñu lal daanaka moo taal dëkk bi. ay 14 personnes dee ci ay ndaw. ñëpp di ay góor. fen a tax ñu jël ay nit tëj leen ci kaso ci lu dul dëgg. fen a tax ñu jël nit nekk seen i ak seen yelleef ñu xañ leen ko. fenal nit ki sosal ko ci lu dul dëgg. moo tax ñu jël ñu bari ku wax ñu tëj la. maanaam Sénégal moom damaa yaakaar ni wax dëgg moom
wax dëgg moo fi gàcc waaye fenkat moo fi am ndam boo nekkee ku dëgg sax da ngay bëri noonu booy wax dëgg dañ lay mere da ngaa compliqué da ngaa soof waaye boo mënee fen dañ naan la kii mooy waaji boo toogee am na ñoom da ngay toog moom waxtaan sax mu ne kii waxtaanam da ngay ree ba soon fekk kii waxtaanal kooku waxtaan bi ay fen képp la day lay fen ngeen di ree gis nañ ñoo xam seen métier fen la bu ñuy ñëw ñu ne fenkat yaa ngi yeneen tur nag lañ koy wuutal ñu ne ñii ñooy def li fekk ay fenkat la dañuy ñëw toog nga dagg sa ticket ñuy fen nga toog di leen ree ñoom ñu yaakaar ci lu baax la nekk nekket li ñuy def yëpp di wutee xaalis dañuy toog di fen nit ñi xam ne dañuy fen waaye continué wul dañuy fen ngir liñ bëgg damaa yaakaar ne fen yi ci Sénégal fi mu njëkkee mooy ci bopp ba réew bu bopp ba bonee cëri ci des dara du ci baax ndax yaakaar naa suñu palais yi fa la fen yi fa la ñuy nasee fen yi suñu palais yi nga xam ne fa la suñu njiitu réew yi di nekk fa la ñuy nasee fen yi yóbbu ko ci palais de la justice yi ñoom ñu continuer di ko yóbbu ci mbooleem bànqaas yoo xam justice am na ci wàll buñ demee ba Sénégal léegi ab président mën a toog wala ab njiitu réew mën a toog di fen askan wi xam ne ñu ngi leen di fen ñu toog kenn du ci wax dara ñu mën a toog fi ñu naan palais de la justice ay juge ak ay magistrat ak ay procureur toog di fen jàkkaaru askan bi ñoom xam nañ ni dañuy fen ci li ñuy wax ñun xam nañ ni ñoom dañuy fen waaye ñoom dañuy continuer di ñu fen ngir ñoom liñ bëgg te ñun dañ leen di bàyyi ci seen fen yooyu dañuy dem ba ay corps yoo xam ni ci Sénégal ku mës a xool da nga leen di respecté moo xam ci gendarmerie moo xam ci police waaye dañuy def ay déclaration ñu leen di fenloo ngir ay intérêt ngir bëggu nguur ñoom tam ñu toog di fen loolu wax dëgg fa yàlla ñaawteef la yoo xam ni fitna yi mën a indi Sénégal bëri na te gis nañ nit ñi léegi da ngay gis ku toog ci télé di fenal nit te li muy wax dara leer ko ci immaa ñu jox la xaalis ger la liñ naan richwa nga ñëw toog di yàq sa deru morom te li ngay wax ci moom yow leer na naññ ni ay fen képp la te teewul da nga koy def ngir sa intérêt bopp ngir say soxlay bopp ngir alalu àdduna moo tax boo xoolee xaalis léegi moo tax nit ñi di fen rek nit nag war nga di liggéey pour loo am waaye fen pour am dara da koo jaru ci àdduna te nañ ko wattandiku bu baax a baax fen day indi fitna ci réew comme ni mu ko indee Sénégal di indi fitna bi yëpp mooy ay fen fen kase la du leneen du bu doon dëgg moom du dëgg fu mu nekk rek dafay yàgg waaye nag ngay fen gis dëgg di ci teg sa tànk bu yàggee dëgg bi day génn dagg sa tànk moo tax wax dëgg jarul takki vert noir fii mi pour nit ñi bañ laa xool wala ngay nekk fen di raay boo waree wax dëgg waxal dëgg mais da ngay gis nit ñi à chaque fois dañuy war wax dëgg sax di ko protéger di ko nëbbu ngir bañ ñu mer te boo foo bañee am ñu mer rek ji koy naa fekk mën naa taxaw. macha allah am na solo loolu am na solo mais oustaz pour nit ki arrêté di fen ban solution nga koy joxe. waaw loolu des fois nit ñi dañ koy faral di wax naan fen wi defar moo gën dëgg wi yàq loolu nag lu am la mën naa nekk ci ñetti mbir kese su weesoo loolu keneen ku ko wax rek moom di ko wax moom boo moytul day fen ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis Asma bintu Yazid aussi tamit ci xadis Ummu Kalsum génnee na ko fa mu ngi ci Sahih Bukhari ak Muslim bu dee xadisu Asma bintu Yazid mu ngi ci Sunan Tirmidhi yonent bi nee na laa yaxillul kadibu illa fi thalatha nee na yombaleef na ay moo ruxsa islam dafa yombaleef ñetti nit ñi seen fen yooyu dañ leen ko reconnaître waaw dañ leen ko yombalal ngir ay ngànt mooy yuhaddisu rajulu imraatahu li yurdiyaha mooy waajoo xam ni day wax ak soxnaam ci wax yoo xam ni ñëpp xam nañ lii du dëgg waaye islam da koo may comme koo xam ni soxnaam togg na suppu kànja mu ne ko yore yaa dàq togg suppu kànja ci àdduna bi xam nga loolu kër gi mu dendale mën naa am ñu ko dàq togg fuuf mais da ko wax loolu ngir bégal ko wala soxnaam sañse lu rafet mu ne ko de yow de li nga solu nii kenn mënu sol lu ñu mel yu mel noonu xeeti wax yooyu noonu loolu lu ñu yoonal la te dara neew ci beneen bi nag alkadibu fil harb mooy fen ci guerre comme guerre islam ñu ñëw ñu ne dañoo war a guerre Palestine ak Israël am benn palestinien bu dem ci Israël ne leen yéen waa Palestine dinañ leen songu vendredi dinañ leen attaqué bombardé léegi nag ñii di xaar vendredi fekk ni ñuy lundi lañu war a ñëw songu leen loolu dagan na ci bu dee ci xeex diggante ay jullit ak ñeneen ñu dul ñoom kon boobaa stratégie xeex la islam da koy yoonal kadhalika al kadibu li yusliha bayna naas maanaam fen ngir yéwénal ñaari diggante waaw li yusliha bayna naas comme ñaar ñu xuloo wala ñaari askan yu xuloo wala ñaari xeet wala ñaari dëkk nga dem ci kenn ki ne ko yow de sa waa ji nga xulool wax dëgg fa yàlla moom jàmm rek la bëggal seytaane moo leen dox seen diggante mais wax dëgg fa yàlla amul benn problème boo xam ne yéene na la ko wala amul benn safaan boo xam ne yéene na la ko moo la jox lii nee na nga jéggal ko nga dem ci keneen wax loolu bu ko defee ñoom ñaar ñëpp buñ gisee dañuy nekk ci jàmm kon ñett yi rek ñooy fen yi nga xam day defar te gën dëgg buy yàq ndax nit ki bu nekkee da ngaa ñëw ci guerre
ñu laaj la yéen kañ ngeen di attaqué ñu neen vendredi te vendredi ngeen war a attaqué dañ leen di préparé te boo li ñëwee dañ leen di gagné sa soxna sol togg loo xam ne neexul nga ne ko neexul mën nga am ak moom problème boobaa sa dëgg boobu day indi fitna kazaalika tamit nga fekk ñaar ñi xuloo dem ci xam ne kii moo ne ci dëgg ne ko yaa ne ci dëgg dem ci kële ne ko yaa tooñ bu boobaa mën nga indi fitna kon ñett yi mooy ay fen yi defar te gën dëgg yi yàq mais leneen lu dul lii ko la wax fen wi defar moo gën dëgg bu yàq moom day fen ndax daa bëgg fen goo xam ni wala daa gis dëgg nangu koo wax di ci ragal wala mu xam ne moom nekku ci dëgg muy bëgg a défendre naan la fen wi defar moo gën dëgg lu yàq kon loolu amul fen ñu bàyyi ci xel. balaa ngay jeexale foofu kon maanaam kon fen googu noonu defar diggante yi loolu noonu kon dagan na daal. dagan na ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daganal nekkul ñun ñoo ko daganal loolu lañ naan ruxsa yonent bi moo ko yombalal nit ñi moo ko yombalal jullit yi ndax yonent bi moo ñu gën a xam ñu dafa xam jaam yi malgré nag yàlla moo gën a xam jaam yi mais yonent bi yàllaa ko yónni te des fois dafay am basira am gis goo xam ne day sori lool moo tax mu yoonal ñett yi ci fen leneen lu dul ñett yi nag ku la wax fen wi defar moo gën dëgg lu yàq waxul dëgg ñett yi rek ay yoonal wax sa soxna ci diggante yi ngeen di waxante nga naan ko ay yaay sama yaa gën a leer jant bi fekk moom boobu mu ngi ñuul kukk ab séeréer la yaa ngi dégg wala nga gis koo xam ne ko yaa gën a leer weer wi fekk ni moom tam boo xoolee mu ngi ñuul kukk kon yooyu noonu islam da koy nangul ki nga xam ne mooy diggante jëkkër ak jabar beneen bi fekk ñaar ñu xulloo nga jubale leen teg say stratégie dem wax ak kële pour mu bàyyi wax ak kee mu bàyyi jàmm dox seen diggante kazalika tamit ci guerre ngeen teg seen stratégie pour teg ay pièges pour piéger ñooñu loolu tamit su boobaa islam da koy ñett yi lañ yoonal mais leneen lu dul yi nag dara du ci dëgg dara du ci yoon ak ku ko. kon maanaam daal nañ moytu koo fen daal fen amul benn njëriñ amul solo waaw loo xam te da lay yóbbu safara moom loolu moom nit ki war na koo bàyyi waaye Oustaz Mouhammad dañ lay bàyyi nga joxe benn message jeunes yi nga xamante ni ñoo ngi dem si gaal yi di nee naa loolu xaru la di rey seen bopp daal ngir alalu àdduna loolu fu ñu ko teg. wax dëgg fa yàlla ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun ay moomeelu yàlla lañ te ñun ñëpp ci yàlla la ñuy dellu yaakaar naa am nañ ci kenn ku ñu xam koo xam mu ngi woon ci jotaay alxuraan di papito ñaan ko kara di ñaan yàlla yërëm ko te jéggalu ak mboolem jullit yi nga xam ne ñoo gaañu ci gaal yi ak ci affaire clandestin yi di ñiy émigré ñu ngi leen di ñaanal yàlla yërëm leen te jéggal leen yàlla may seen njaboot xolu muñ maanaam Sénégal nag maanaam xët-xët ak téel dina waxloo nit lu mu warta wax ak waxloo nit lu mu xamul ku leen wax ñi dem ci gaal dañoo xaru yi dañoo waroon xam lan mooy xaru ba pare yaakaar naa fa ne ci ginnaaw gis nañ ci ab góor jigéen bu ñu taal te yooyu nag ci ñàkk xam lañ ko defee ndax taal nit ku dul yàlla waru koo def kon nag yii mooy faral di répété ci mboolem masala ci diine nit ñi di ci wax di ci génnee di ci def ay fataawa te xamuñ ci dara ñi dem ci géej yi nekkul ni du caagi ni ñoom dañuy xaru ci Sénégal gis nañ ay attaques yoo xam ne dañ la koy def ci kër yi indirectement duñ la ko wax directement da ngay gis ay kër yoo xam ne ay wujj ñoo fay ne seeni doom kenn ki yàlla defal doomam xéwal muy def ci kër gi keneen ki jàng ba muy diplôme wala liggéey ba jàng métier ba xarañ ci lool waaye yàlla tëj ay wërsëgam wala tijjeegu ko wala xatal ko ñu commencé di ko sànni ay kàddu di ko wax ay wax yoo xam ni kenn xamul lan la di ko gaaruwaale ci biir kër gi te loolu mënoon naa ñàkk yu mel noonu nag wax dëgg fa yàlla tax na nit ñi dugg ci gaal yi ay attaques indirectement yi ñuy def ci kër yi di xas nit ki xëyoo gontoo attewoo xeex defoo dara bu ko defee tamit nit ñi gis ñi ne Europe dañ fay def même pas ñaari at commencé tabax fii kër am fi oto takk fi soxna immaa ñu takk kenn yóbbu kenn immaa ñu takk kenn bàyyi fi kenn kon nag yu mel nii tax na ñu bëri dem ci gaal yi beneen bi tamit ñi ne ci gaal yi am na ñoo xam dañ leen di nax nit ñi est-ce que xalaat nañ ñin jën yi ñuy lekk mool yi ñoo koy def te mool yi ñoom dinañ def si géej gi ay ñetti weer ñii di maare ay weer kon ñoom lu tax deewuñu kon ñu gis ñu yoon bi mën na am ay ndëx sa rëx ndax am na ñoo xam xamuñu géej boo jëlee ko xamul géej jox ko gaal te yorul GPS xamul fu mu war a jaar kooku bu fekkee mën na dawal te xamul géej gi su boobaa fitna day am te am na benn mool bu ma ci doon waxal sama benn xarit Tiwaawan mu doon wax moom yóbbu na ay nit Espagne ay yooni yoon mu ne ma bépp gaal buy dem Espagne dafa war a nekk gaal boo xam ne moins de 3 mois ak 4 mois gaal gu bees daal bant yu bees tàq ñu defar ko ba pare wax na ma hauteur bu kawe moom la gaal gi war a yor pour en cas bu ay marée haut marée bas amee vagues yi bañ leen dal ndax lu ko mooy bu gaal gi suufee ndox bi bu ci duggee suñu tànkee ndox bi di bëri li muy dugg dañuy dig kon moo xam ne expérience la boo xam ne wane na ko ci te nee na nit ñi mën nañ dem Espagne ci gaal te problème du am waaye li koy waral mooy xamuñu géej gi bu yëngu ak bu yënguwul kii dawal gaal xamul géej miinul géej ndax géej dafa am zone yoo xam ne zone danger am ay drapeau yi ñu ci teg ñu ne la bii danger la bii bateau yee fi jaar loolu nag ku ko xamul mën na indi nit ñi ay fitna lu mel nii da koy waral beneen bi tamit dogal yàlla day ñëw
wa ma tadri maza taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. nit ku nekk xamoo looy am ëllëg te nit ku nekk xamoo fooy deewee. nit ki fu yàlla dogal ni sa bakkan fii lay rotee mënoo ci dara ñun nag xamuñu kan la fan la naka la ak ci yan anam la. ku xamoon ni ci gaal gi lay yéeg faatu te lii objectif am mooy teral ay waajuram teral boppam ak i mbokkam kon du yéeg ci gaal gi di faatu. kon nag li ci solution rek mooy ndaw yi nañ gëm ni seen bopp xam ni mën nañ ne ci réew mi am nañu war a am ndax suñu wërsëg ala kulli aal dinañ ko jot. wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun suñu wërsëg yàlla garanti nañ ko moo jiitu suñu judd kon buñ ko yàkkamti wërsëgu déwén kenn du ko lekk ren. ndaw yi nañ ànd ak dal rek aussi tamit état bi nañ jàppale nit ñi ndax suñu état bi lu jig njàkk ñoom ñooy njàkk ñooy faxasal ndaw yi ñoo leen di gàllankoor ñoo leen lépp lu ndaw yi di def état bi ñoo ci am part de responsabilité. ndax da nga gis ndaw bu fi nekk di liggéey di sonn di jàng lu ne mu dugg ci nga gis beneen ndaw bu nekk ci géewu politique bi ñaari weer mu commencé am i millions ak i milliards. kon loolu influence la boo xam ne nit ñi dañuy dugg ci lu ñu xamul kon état bi am nañ ci part de responsabilité. kadaalika waajur yi tamit attaques yi ñuy def seen doom yi ak gaaruwaale yi am nañ ci part de responsabilité ak di leen sas loo xam ne attanuñ ko am nañ ci part de responsabilité. ñun tamit am nañ ci part de responsabilité ci dal ànd ak tey ñun léegi jeunes yi suñu objectif mooy juddu tey màgg tey tukki tey tabax tey takk tey yooyu mënul ne tukki tekki yooyu yëpp ay deuxième la mën nañ kenn terewul kenn tukki nag man duma balaa mi kenn kuy dem ci gaal waaye du solution boo xam ne meilleure la ndax bu fekkee da ngay dem ci yoon yoo xam ne wóorul di faatu jaru ko nañ toog te suñu wërsëg fu ñu mënti nekk wallaahi nit ki bu xëyee di wëri ji wërsëgam suba ba ngoon di ko wëri te xamul fu mu féete day toog wërsëgam mooy wër ba ñëw fekk ko fu mu toog. kon bu ñu yàkkamti maanaam yàkkamti kase la bu ñu yàkkamti aussi tamit nañu ànd ak suñu gëm-gëm ak lépp lu ñu mën a dal ak lépp lu ñu mën a gaar rawatina ñun jullit yi ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbirum jullit lépp yiw la jàmm la su ko ak naqar dabee mu sant yàlla xam ne moo gën ci moom bu ko ab bànneex dalee mu muñ xam ne inna allaha ma sabirin kon nañu ànd ak dal xam ne tamit dem bi ñuy dem ni du solution ci yi ñuy wax bu mu tax ab góor da ngay dëgër ak lu ñu mën di wax gérer ndax li ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun duñu ko mës a wax xool ki gën ñëpp nga naan ko dof laak sàcc laak di ko wax yoo xam ni ëpp na sax di répété waat te teewul mu ngi toog di ko gérer mu ngi toog di gëm yàlla toog di jaamu yàlla toog di suturloo ba keroog mu fi jóge am ngërmaan ak yàlla. kon di ñaan yàlla yal na yàlla yërëm mboolem ñi ci fàtte lañ nekk ay jullit yàlla delloo sa xelu ndaw yi sama classe ak ñeneen ñu dul man bu ñu jëloon nas pour tukki nañ ko tegaat ba am ay yoon yi leer yoon yi valable ba pare soo ko dem loolu mooy li nga xam ne mooy suñu wax ci wàllum immigrant yi ak yu ñu mel. kon nag jeunes yi ñoo delloo suñu xel te xam ne neexaay àdduna bu mu tax nga dugg si loo xamante ne xamoo ko waaw te am imaan waaw imaan bu dëgg waaw suñu def ko suñu xol bu ko defee du ñu am loo xamante ne dañuy metti ëllëg waaye oustaz dañ lay bàyyi nga tàggatoo nga wax sa xalaat si Dakar 12 bi nga xam te ñoo seet si la waaw. Dakar 12 moom samay waay lañ yoo xam ni bokk ci ñi ko jiite di Lamine di def liggéey bu am solo ci wàllum diine ndax bëri na site yoo xam ni lu ñuy tal diine sax bëriwul mais moom képp ku mu xam ku jàng diine ak koo mënti doon boo xamee benn aaya sax dina bëgg ñëw dékk la micro pour nga yeete pour nga sensibiliser kon loolu liggéey bu am solo te aussi tam dina ci am li nga xam ne mooy sadaxa jaariya bu ñu fi jugee woon image yi continuer dox moom mi ko filmé dina ci am ak yiw bu tëddee ci bàmmeel ak mboolem ñi ci taxaw moo tax comme ñoom site yi ak télé yi nañ ragal yàlla ci yi ñuy publier bëgg ay vues ci li may faral di wax bu mu tax ngay publier lu amul njëriñ bu mu tax ngay publier loo xam ne boo ko defee fitna mooy am bu mu tax nga fi filmer ay fen comme ni ñu koy waxee ak ay kàcc pour publier ko Sénégal gis nañ ni ay caaxaan rek moo fi ëpp vie boo fi duggoon di wax dina boo mënee suñu émission bi mën na bañ a am sax 5 vues wala 5 j'aime waaye émission yoo xam ne ay awra la ñuy wax di génnee ay parti ay vie wu nit di yàq der di fenal nit di sosal nit di tuumal di njabar mboolem xeetu ñaawteef yi ñuy def yooyu ñooy ëpp ay vie ba ci njabarkat yi bu ñu leen invité ñooy ëpp vie ñëpp ndax nit ñi yoo leen ni yitteel yooyu tamit bu mu doon seen yitte yéen waa Dakar 12 na ngeen fexe bay dox ci sensibilisation di dox ci loo xam ne day doxal société di dox ci loo xam ne day tabax société te du ko toj di dox ci loo xam ne day defar société te du ko yàq di dox ci loo xam ne day amal njëriñ société te du leen sànq te du leen lor loolu rek laa ni laaye biir di ñaan yàlla jëmal seen liggéey bi kanam ba ngeen yor ay studio yoo xam ne dina gën a yaatal mbir mi ngeen bokk ci seen yi nga xam ne dañuy tasaare yiw ak baax wattandiku li nga xam ne moo safaanoo yiw ak mbaax salaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah ñu ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm fii si réew mi ak jeunes yi nga xamante ne yàlla jël na seen bakkan yal na leen yàlla xaral àjjana jéggal leen seen baakaar waaye
maa ngi ñaan suñu mbokk internet yi abonné fii suñu chaîne bi Dakar 12 bu ko defee ñu gën a mën a jëm kanam daal incha allah waaye ñoo leen jox dig daje incha allah rabbi si ay yeneen émission diine fii si Dakar 12.